Salaamaaleykum guys, salaamaaleykum la famille comme d'hab. Yaa ngi sa canal famille 221 TV guys ak sa bro le Sénégalien boys Mr Thiam gars yi di leen bëgg di leen share gars yi di wan leen lu ndaw rek da doon taw nii gis ngeen dëkk bi da doon taw gis ngeen dëkk bi ni mu tooy mais uti na ak Sénégal quoi xool leen canalisation yi je vous le montre les gars xool leen canalisation yi mbedd bi lépp ay canalisation la lépp ay canalisation la dafay taw nii léegi nga dox nu mu la neexee génn xam nga doxantu nu mu la neexee uti na ak Sénégal nga xamante ni bu tawee yow doo xalaat sa génn wala boog boo génnee ay ngacc ndox ngay xalaat quoi fii gis ngeen restaurant yi bon amagul nit mais ci kanam tuuti ngeen gis mu fees dell parce que xam nañ ni ndox bi du taxaw quoi dafay génn léegi gis ngeen tali yi ngeen gis nii lépp ay canalisation la yi ngeen gis nii tout ça c'est des canalisations impossible fii nga tabax fii dëkk wala de nouvelles villes comme ay bu ñu ne Sénégal ay Kounoune ay Diamniadio les nouvelles villes ay Bayaax ces nouvelles villes ñi nga xamante ni bi ñu màggee bi ñu juddoo yàggul mais dañ koy tabax noonu sans pour autant canalisation après ñu ne la c'est des villes modernes quoi des villes modernes te bu tawee rek mooy loolu noonu askan wi di jooy bu tawee rek askan wi bu ñu tëddee wala bu xiinee sax laay wax guddi gi askan wi bu ñu tëddee du ñu nelaw ndax ñu ngi xalaat seen guddi ndax dina neex ndax ñu ngi xalaat mu tàmbali taw guddi gi ñoom ñëpp ñu jug ngir mën a ngacc ndox bi nga xamante ni moo nekk ci seen i kër fii amul loolu gars yi dafa doon taw nii gars yi gis ngeen mbedd bi lépp dafa tooy da doon taw nii mbedd bi yëpp dafa tooy mais doo fi gis ndox gars yi je suis désolé mais doo fi gis ndox lii man dooma ne suñu gouvernement yi état amul compétence boobu noonu wala am bi nekk fi quoi ba tax waruñu mën a liggéey dëkk bi quoi surtout nag bon man villes yu bees yi sax laay wax ces nouvelles villes yi ñu naan c'est des villes modernes nouvelles villes yi nga xamante ni bi ñu juddoo bi ñu màggee yàggul ñu waroon mën ko def des villes modernes comme ni ñu koy waxee prévoir ay canalisation avant que nit ñi di ci dëkk après bon ñi nga xamante ni jotoon nañu dëkk fu yàgg après ndox mi sonn na leen foofu tamit ñu ma xool nan nañu renforcer nan nañu gën a defaraate milieu bi ba mu gën a yàññu quoi ma ndox tourné seen xoolal mbedd bi dafa tooy day tooy nii mais ndox bi day dem parce que tout est canalisé fii amul tali booy dox te amul canalisation xalaatoo ko sax gars yi xalaatuñ ko parce que dañuy liggéey pour seen askan parce que dañuy liggéey pour la population fii même maire bu ñu ko falee li muy njëkk xalaat mooy su ma paree suma mandat nañu ne lii laa def wala lee laa def wala lii laa def wala lii laa def mais Sénégal maire yi koo si njëkk a fal lu muy njëkk a xalaat wala ministre wala député lu muy njëkk a xalaat mooy organiser ngandum mbaamu tànn beer parce que lan fal nañ ko maire wala fal nañ ko ministre wala fal nañ ko député après xam na avantage yu ko ciy fekk mais fii tel n'est pas le cas dëgg la canalisation yi noonu ce ne sont pas les compétences des maires parce que peut-être mairie amuñu boobu budget mais fii boo nekkee maire amul ci parti présidentiel na bokk wala parti gouvernement en place non boo nekkee maire tu te donnes les moyens tu travailles en collaboration avec l'État nga liggéey sa gox l'autre jour maa ngi taxaw di waxtaan ak maire bi ndeysaan mais bon permettre ma woon ma jël ko en vidéo juste pour wal leen nga rek modeste bi nga xamante ni ñoom am nañ ko quoi fii maire da ngay dox nii da ngay dox comme un citoyen lambda mais Sénégal maire nga xamante ni sa salaire su ma juumul matul sax 500000 salaire u maire su ma juumul matul sax 500000 mais da ngay falu maire tey suba 50000 garde corps nekk sa wet askan wi pour ñu jot la sax c'est tout à fait un problème mais fii bu ñu bëggee waxtaan ak seen maire yi suba ñu gis ko waxtaan ak moom gis ngeen ba léegi xoolal mi ngi wis dëkk bi commencé na la dem parce que da doon taw ça faisait 2 heures de temps muy taw mais dama ne xam nga génn def benn vidéo bu ndaw wan waa Sénégal comment ça se passe ici doo fi gis ndox doo fi gis dara ñi fi nekk pour man compétence bi ñu am suñu njiit yi boobu compétence la ñu am ndax lu ñu jàng rek la ñu jàng quoi mais juste que li si manqué peut-être mooy la volonté de faire mais malheureusement ñun suñu ministre suñu député yi ce qui leur manque mooy cette volonté ce qui leur manque mooy cette sens de patriotisme bi nga xamante ni tout dirigeant képp koo xamante ni homme politique war nga am cette sens de patriotisme gars yi respecté di leen jox di daje beneen wasalaam